mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel mbokk yi tey nag dañ leen fas yéene indil benn secret boo xam ne secret bu am solo la rawatina ci jamono ji nga xam ne jamono dafa xaw a naqari muy secret boo xam ne gaaw na lool ci yaatal wërsëg waaye bala ñuy gën a yaatal ci secret bi rek dañ lay wax yow mi gën ci pass bi bu fekkee ne abonné goo nga abonné te sem vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni du ko ci seen bi yëpp ay vidéo yi jariñ kese la te jariñ moom mu gën a yaatoo rek ci la gën a di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal listixaar man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allahu rabbi des na la defal listixaar bu leer nañ incha allah kon mbokk yi xanaa ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey waa secret bi inna haza la risquna ma lahu min nafadin inna haza la risquna ma lahu min nafadin moom ngay fexe bind 1111 inna haza la risquna ma lahu min nafadin 1111 nga koy jéem a bind boo ko bindee 1111 ba pare na nga jéem a fexe ba wut ndoxum teen maanaam ndox moo xam ne ci teen la bàyyi ko nga xooje ko saafara si fexe ba wut ñetti parfum yoo xam ne bokkul mi maa u werd saxfaraan ak bismillahi rahmaani rahim nga wut ko nga def ko ci biir saafara si wut tuuti sungufu was-wasoor nga def ci fexe ba di ko jëfandikoo maanaam di ko sangoo waxtu woo ci sangoo nag boo paree boo mënee saraxe tàndarma baax na boo ko mënta saraxe nga def ko ca ngay fukk fan ak benn bu matee nga génn tàndarma nga saraxe ko nga xool wërsëg kenn mënu la kaatee am kenn nag te dina jàppandi dina bari lool te dina xéewale moom jamono bi nga koy jëfandikoo moom xéewal ni mu lay yombe sax yow da lay yéem muy secret boo xam ne secret bu mat a yaatal la ngir jamono fi mu toll fi mu ne mat naa yaatal bu baax a baax a baax. mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wërsëg ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28
28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na.